Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeen samay mbokk jullit ginaaw ba ma leen nuyoo kenn ku ci nekk maa ngi koy ziyaar maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu sunuy bàkkaar nangul ñu sunuy jaamu yàlla defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit mbokkum jullit bi yàlla sunu borom dafa nekk ku baax di ku bari yërmande saa su nekk mu ñuy ñaax ngir ñu njëkkante am njéggaluk yàlla ngir ñu njëkkante am yërmande moom yàlla naka noonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaax xeet wi lu bari lool ngir ñuy sax ci jaamu yàlla ngir ñuy sax ci li tax yàlla dinu yërëm ak yàlla dinu jéggal loolu sax moo sabab yàlla wax ci alquran mu ni saabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samaa'i wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim yàlla mu ni na ngeen njëkkante jëm ca njéggal gu jóge ci seen borom ngeen njëkkante am aljana joo xam ni yaatuwaayam tol ne na asamaan ak suuf yàlla nag mu ni njéggal googi ak aljana ju yaatu jooju ña ngi ko préparal ña nga xam ne gëm nañu yàlla gëm ay yonentam yàlla nag nee na loolu day ak ngëneel la gu jóge ca yàlla nag moo koy jox ku ko neex ndax yàlla mooy borom ngëneel gu màgg ga mbokkum jullit saay su nekk nañu njëkkante ngir sax ci li nu yàlla sant ak bu yonentam sallallahu alayhi wa sallam bu ñu bëggee am njéggaluk yàlla suñu bëggee am yërmandek yàlla dafa am nag bés rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne dégg na noddu ca jàkka ja waaye demul jàkka ja mu julle ca këram nee na kooku day amul julle su fekkee amul ngant mbokkum jullit rasulullahi mu baax moomi daan ñu digal ngir ñu njëkkante am njéggaluk yàlla ak yërmandeem su ne ku dégg noddu te julli jiwul amuloo julle kon nag mbokk julli ca jàkka ja lu am solo la lool ci dunduk doomu aadama bi lu am solo la lool ci yàlla yërëm ko ci yàlla jéggal ko yàlla nag subhanahu wa ta'ala ba muy digal ñu julli daf ñu waxoon nañ koy jullee ca jullikaaya yàlla waxoon ci alquran mu ni wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in nee na ngeen di taxawal julli na ngeen di julli te it na ngeen di joxe azaka yàlla dellu waxaat ni su ngeen di julli na ngeen jullee ca jullikaaya nañu bàyyi xel ci boobu aaya yàlla mu ni suñuy julli nañu jullee ca jullikaaya mbokkum jullit yàlla bëggul di mbugal kenn ndax yàlla dafa bëgg di nu yërëm yàlla dafa bëgg di nu jéggal waaye wax na ci alquran mu ni ëllëg ña nga xam ni jaamuwuñ yàlla ba yàlla tàbbaleen sawara bu leen yàlla laajee ni leen maa salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallin yàlla mu ni ña nga xam ni jaamuwuñ woon yàlla dañoo nekkoon ci la leen neex ba yàlla tàbbaleen sawara ëllëg bu leen yàlla waxee lan moo leen tàbbal sawara dañu naan ko yàlla ñun dey ba ñu daan julli daawuñu julli ànd ak ñay julli loolu la ñu tontu daawuñu julli ànd ak ñay julli loolu moo tax tey ji ñu tàbbi sawara yal noonu ci yàlla musal mbokkum jullit dox jëm ca jàkka ja lu am solo la lool ci dunduk doomu aadama bi dox ca jëm ca jàkka ja dana tax yàlla jéggal ñu dana tax yàlla yërëm ñu loolu nag moo taxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis mu ni yéen samay saxaaba xanaa bëggoo leen ma wax leen mbir moo xam ne day tax yàlla baal leen seeni bàkkaar yëkkati seeni daraja saxaaba yi ne ko aha kay ya rasulallah bëgg nañ ko de yonent bi mu ni leen isbaaxu alwudu'i ala almakaarih wa kathratu alxuta ila almasajidi wa intidaaru alsalaati ba'da alsalaa yonent bi mu ni la tax yàlla di leen baal seeni bàkkaar yàlla yëkkati seeni daraja mooy ngeen di matale ak njàpp ci seeni cër ba noppi ngeen di baril ay jéego jëm ca jàkka ya ak ba noppi it ngeen di xaar julli ginnaaw bu ngeen jullee ba noppi mbokkum jullit dem ca jàkka ja dana tax yàlla jéggal ñu dana tax yàlla yërëm ñu dana tax yàlla yëkkati sunuy daraja loolu moo taxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis mu ni bashiril mashaa'ina fi zolami ila al masajidi bin nuuri taami yowmal qiyaama yonent bi nee na woon
soo gisee kuy dox ci lëndëm jëm ca jàkka ja nang ko bégal ni ko ëllëg yawmal qiyaamati yàlla sunu boroom dana ko may ak leer gu mat sëkk leer gu kawe lool. kon nag mbokkum jullit lii du lu ndaw lu rëy la lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis mu ni képp koo xam ne jàpp na mu rafetal am njàppam génn jëm ca jàkka ja te ba muy dem dara génnewu ko lu dul dem julli ji yonent bi nee na kooka day bépp jéego bu mu jéego yàlla dana ko jéggal bàkkaar yëkkatil ko ay darajaam. yàlla dana ko jéggal bàkkaar yëkkatil ko ay darajaam. te it malaaka yi dañuy sax di ko ñaanal fiik mang ca jàkka ja. nee na lan la malaaka yi di wax malaaka yi dañu naan allahumma arhamhu yàlla na nga jéggal kii yàlla na nga ko yërëm loolu la ñuy wax. kon nag mbokk julli ca jàkka ja dafa am solo lool waaye nag bari na ci ñun tey dana koo sàggane ko nag wóorul sa alal sa am say doom kenn bum dox sa diggante ak jaamu ji yàlla ca jàkka ja. moo tax ba yàlla di wax leeraange gu bari googa ak leer gu kawe googe dafa waxoon ci alquran mu ni fii buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillah wa iqamu alsalati wa itaa alzaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaa'u bi ghayri xisaab. yàlla mu ni leeraange googi dafa nekk ci ay néeg maanaam ci ay jàkka yoo xam ne digaleef nañ ñu fay jaamoo yàlla di fa jànge alquraan di fa sàbbal yàlla guddi ak bëccëg suba ak ngoon. nee na ñooñu mooy ñan nee na ay góor lañ yoo xam ne njënd ak njaay du dox seen digganteeg jaamu yàlla mukk. jënd ak jaay du dox seen digganteeg dem ca jàkka ja di julli ji ak du joxe azaka. te ñii ñooy ragal bés ba nga xam ne yawmal qiyaamati xol yi dañuy tiit di wëlbatiku bët yi naan ku ne fan laa jëm. yàlla mu ni ñoo ñey dey danaa leen fay gu gën ci fay yi ca lañ doon def. lan lañ doon def mooy doon dem ca jàkka ya di jaamu ji yàlla dafa jàng alquran ak dafa joxe waxtuy borom bi. yàlla nag nee na dana leen dolli ay ngëneel te it danaa leen wërsëg wu yaatu ca ñama ca neex ca wërsëg woo xam ne nag du ànd ak benn fay bu ma leen cay laaj. kon nag mbokkum jullit bu dara dox suñ diggante ak ñuy jaamu ji yàlla wax na ci alquran mu ni yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik fa ulaika hum alxaasiruun. yàlla mu ni yéen ñi gëm yàlla te dëggal sama yonent nee na kat seeni alal ak seeni doom bu ñu leen sànk mukk dox seen diggante ak julli. yàlla mu ni ay bu ngeen ko defee ñoo ñey day buñ ko defee ñooy ñu perte ñoom ñooy ñu torox ëllëg yawmal qiyaamati. te it mbokkum jullit gis nga jàkka ku bon du fa dem mukk ñu baax ñi rek ñoo fay dem. moo tax bi yonent bi waxee mu ni ida raaytum rajula ya'taadu almasajid fashhadu lahu bil iman. yonent bi nee na su ngeen gisee waajoo xam ne day baaxoo di dem jàkka ji rek ak di julli ji nee na kooka day na ngeen ko seedeel ak gëm yàlla gu mat sëkk ca moom. allahu akbar. mbokk yow miy dem jàkka saa su ne yow miy dem julli ji jàkka ja saa su nekk rasulullahi nee na fu ñu la gisee nañ la seedeel ak gëm yàlla gu nekk ci yow. ba ko yonent bi waxee nag jàng na benn aaya bu nekk ci alquran mu ni innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqamu alsalata wa ata alzakata wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. yonent bi nag dafa jàng aaya ba mu ni yàlla nee na ña nga xam ne ñooy dundal jàkka yàlla yi ak di fa dem di fa julli mooy ña gëm yàlla gëm yawmal qiyaamati ba noppi nag di taxawal julli di joxe azaka te it ñooña ragaluñ kenn ku dul yàlla. yàlla bu nu ñooña dey xëy na ñoom ñooy ña nga xam ne ñooy ña jub ñooy ña baax. yàlla nag nee woon na ci alquran mu ni xaafidu ala alsalawati walsalati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. yàlla mu ni na ngeen may wattul julli yi na ngeen di ko wattu di ko julli waaye nag da ngeen wattuwaale julli ga nga xam ne mooy gu digg doomu ga am na ñu ne tàkkusaan la. te it yàlla mu ni su ngeen koy taxawee na ngeen ko def ak ànd ak ragal yàlla ak toroxlu gu jëm ci man. kon nag mbokkum jullit nañu ànd góorgóorlu di julli ji waaye nag ñu defee ko ca jàkka ja
defee ko fañu ko yàlla digalee tey bàyyi xel ne dox jëm ca jàkka ja bépp tànk bu ma seqi dox yàlla dana ma jéggal bàkkaar dana ma bindal tuyaaba dana ma yëkkatil daraja yàlla bu ñu ko yàlla xaañ mbokkum jullit yàlla nañu yàlla gën a saxal ci siraatal mustaqim yàlla nañu yàlla defal jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yowmal qiyaamati yàlla na ko yàlla defal mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu